asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu njiitu kër gi laaj bu gan maa ngi nuyu personnel du nuyu ñëpp ñu ngi ñaan yàlla dolli dal ak jàmm si réew mi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si biir ak soxna Massi la di nuyu soxna Gagne Sir Gueye maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam di nuyu Maodo Ndiaye di sapeur à la Mont 5 maa ngi nuyu Afi Maka si Espagne di nuyu As Fall bu Alamine di transporteur si Yëmbal le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ak le commissaire d'ambassade duñu leen fàtte tey dañu ñëw si émission bu am solo muy les kystes de la peau kyste yi nga xam ne dafay feeñ si deru doomu aadama si yaram bi ndax kyste moom bari na fu mën a génn si res bi mën na génn si utérus mi butukaay jigéen si ovaire yi surtout mën na génn fépp si yaram bi organe bu ne si biir rek mën na fa génn mais tey bii génn si der la ñuy waxtaane les kystes de la peau mu nekk ay formation arrondie dañu xaw a rond ay fa ne bul lay doon sax boo xoolee bu tafal si yaram bi mu am nag benn liquide si biir kyste moom boo ko dégg rek xam ne ndox moo ne si biir liquide contenu liquide mu ne nag loo xamante ni dafa doy waar ndax boo si teelu lu jóg mën na day jafe-jafe mën na ñaawal der bi ndax moom fu mu génn rek day def ay day bàyyee liggéet te liggéet yooyu du rafet si der doomu aadama kon jar na bàyyi xel sabab bi nag léeg-léeg dafay jafee xam ñu ngi ragal traumatisme léeg-léeg ñu ngi ragal par exemple koo xamante ni dafa am malformation judduwaale ko mën di ko yëpp mën na ko def mais daal sababu kyste moom dafa jafee xam am na sax ay garab yoo xam boo ko dee jël bu yàggee mën na di kyste yooyu donc ñu bàyyi si xel bu baax a baax nekk na nag ñetti type muy d'abord les kystes épidermiques mooy nekk si suufu der bi nga xam ne benn liquide yoo xam ne dafay formé wu suufu der bi jug yëkkati der bi kyste yu doy waar la nag ban lu muy génn si kanamu doomu aadama si bët yi si nopp yi boobu lépp lu muy feeñ mu nekk nag lu doy waar loo xamante ni boo ko fajul bu yàggee day toj bu yàggee na bàyyi tache man def léegi sa yaram bi si topp mooy les kystes dermoïdes mooy bi gën a bariwul nag moom moo gën a néew mais bu doy waar la kyste la waxante bu ñu la ko opéré loon tey bu ñu la ko dindi loon mun ngaa fekk karaw si biir mun ngaa fekk cartilage si biir mun ngaa fekk yax si biir lu ne mën a génn si biir donc bu la ko opéré léeg-léeg ñaan est-ce que du doomi jinne wala dara gars yi ñu koy café mais daal lu yéeme la ndax soo ko daggee daal lu ne mën naa génn si biir bëñ sax da si génn léeg-léeg kon daggitu bëñ da si génn kon mu nekk lu doy waar loo xam ne du lu graaw topp mais moom it soo ko bàyyee bu yàggee mën na indi ñaawal der bi ndax day dem ba wow te bu woowee mën na def ay légat yu xaw a ñaaw beneen bi nag mooy les kystes mycoïdes mu ne kyste boo xamante ni moom ndox la bu leer rek mooy ne si biir moom du amul dara si biir ndox lay doon rek dina bari nag lu muy génn si dos des doigts maanaam ginnaaw loxo yi nii fi jige articulation yi mën na génn fii mën na génn fii mais day jige articulation mais si ginnaaw loxo bi nii lay faral di génn muy ñoo xam les kystes ay kystes translucides nga xam ne dafay xooko day leer sax da ngay mën a mel ne da ngay séen ndox bi si biir moom bu ko la yeneen xeetu kyste yi moom nag li si gaaw kyste boobu mooy laaj rek boo dee dëbb laaj di ko def bu yàggee day bàyyi laaj moom dafa yéeme waaw bari na picc yi dina si yaram yoo xam ne boo dëbbee laaj def ko si rek moom yomb na mu ngi nii benn gel ngay jël rek nga daggate ko tëpp ba mu sew taf ko si moom si kàttanu yàlla même socc ni nga am seen kanam yi daf koy dindi laaj daal dafa yéeme kon looyu mooy les kystes de la peau nañ ñëwaat si yeneen xeetu kyste yi si beneen émission question yi ñaar la kii daal nee na moom seere bu mettee ko dal une constipation chronique da ngay def soo wutee xobu lay duut sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox soo paree nga segg ko jël danga ko daxaar jàmb ko si biir segg di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo da ngay def saa yoo xëyee suba gi jëlal genn wàll kaas ndox nga dugal ko jël benn doomu limon bu toll nii pajal ko si nga naan da ngay dugal ndox ba mu dugal nga payal si limon bi kii soo ko dee jël saa yoo xëyee nga naan ko soo reeree teg ko si bu soobee yàlla moom lu seere bi tartar da nga dem cabinet incha allah loolu lu am solo kii daal nee na ay bëtam mooy xasan wutal xobu solom ak xobu daxaar nga jaxase ko boo tibbee solo ba mu fees da nga koy baxal ba mu baax nga sëgg si di ko suuroo ba ñàq ba mu dugg si bët yi nga segg di ko sël moo suba ngoon si kàttanu yàlla leen nga tàggoo bët yooyu di xasan te it boo amee ndoxum si nga faj ko
ndax tuddeeful mën na ko def siti mën na ko def jàngoo koy day xasan bët ñu leen tàggu fii leen jox naa def benn jëlaay jërëjëf